ko kumuy bëre té num tuddu dama ko faté boy boy jamagan bi ki la kërëm bëre ki la way ndé way bulal wala légui dama gis kéro combat bi dama gis kéro sen signature de contrat bulal melni ko xamanteni da jël ay excitant xawa xaru trop ci kaw gaku quoi mais gaku moko gëna dal ci nima ko gisé en plus ak ci li gaku juggé combat bobu nonu est-ce que du combat tay ngay dé ci gaku nga combat bobu non waaw man bulal ben affaire la gis manam volume bi mu jël man d'accord ma ci quoi volume bi mu jël manam bulal dafa gëna dis pour man nima ko gisé quoi ci may kogul na mais mom bu combat bi diré bu lal bu combat bi diré arrangé ko mom moy ak bi sibé ne xep sa way yamb ji outlu mu am dem bi lolou dama la koy téro fini dekk dama don waxtan ak ben mbeur fi kaw la quoi agugo la tudu agugo bu kaw la munema volume bobu nonu baxna ci bu lal quoi parce que gakku bu la atané baxul ci yow munema est-ce que bu lal du indil gakku problème ndax volume bi mu jël quoi fof da joom dé pour man la wax quoi pour man gakku boy béré mom daru ngay indi ben volume bi mais meun nga indi ben tay bo xamne do 10 do oyof parce que mom combat lu ci epp ni budul bu bok boy pikine bi ni ki pokola combat yeb day yag mok boy dakar combat yu beug wa mok dama jenn waaw day yag day dire jël temps fi modou mang koy nan bu laal non la mel mais même bo méré non nit meun nga liggey na sans forme am dit xam nga wala waaw ben volume bi di beure mbeur bo xamantene ni dafa day beuri combat yu intense beur bo xam dafa gaaw day meuna di jaar ci ay falan yaani xam day meun di beut mbeur bo xamantene day yone japp di jongler pour man jaru bu indi ben poids bi parce que dana wara gaaw mobile lu muy def ngakoy gis xam lu wala waaw parce que man lamb d'accord bu ci ben affaire comme niñ koy waxe ngena no diw ni la meuse mel non da nga wara liggey ba yor ben tay bo xam da ngay mobile lu ñay def nga gaaw parce que bougé pokola mat bo mu ko bonno bu mobile li gis gaaw mais duko def lolou effectivement dafa dis parce que exemple commencé na sonno da ngay prix waye tek ko xep ko lu mu am jugé fa mais bulal dafa melni ñëmé na gaaku dal xom lu mu démé non mais dafa melni ñëmé na gaaku trop xam nga gaaku deux dama la koy wax fi waaw gaaku deux dafa nek mbeur bu eus mbeur bu waw mbeur bu nakare bëre tak la mom contact kaddu mat la waaw bu nek mbeur yu eus yoy mbeur yu waw yo nakare bëre waaw comprendre nga ngir nga xamata mo wax la lol non ni mom ga war mu sifflé moy eumbu ki nga xamantene moy bul ki bul lal moy eumbu saway mo koy eumbu ni da koy eumbu tim ko eumbu ko bu nekké né mom dafa ndaw ñew jël ci ko mom saway fédé ko souf mu ndékk ko fof poam dina ko dimbali waaw poam mëna ko dimbali fof non mais bu dé ci déplacement ci ay jaar ci wét jaar fa déplacement xéxé mo bu arrangé bu lal parce que poam bi jël la OK d'accord kon da mais est-ce que buñ ñëw bëre sa way jitu ci ngëbam té ci ngëmbalé est-ce que sa way dina mëna manœuvrer bu lal non gaaku duko nangu ah da koy xaj ngëmb ko da koy wala lu nangu ñu jappandé mo ba ci bé day ubi xex OK jumluko déplacé no lay def mais bu ko téwé mom lool da avantage am té combat bobu gaaku ngay jox favori am lo jox favori gaaku fu mu jaar ñu mu bëreel ak bu lal bokku ñu affaire sin wa rek da fi commencé def nak bo ba légui wa geej wa ngeen non yo faral ma len de yo bo gisé sa ci xolou kenn bala wax bo gisé bi nga wax ci ki digël dama la lay digël fi la ben avantage ki fi la ben am ya nga di mais bo gisé gakku de ak bul lal xamou da nga yok gakku fo favori parce que gakku bo gisé ñu bëre la fu mu jaar ya nga di ak bul lal ñu mu bëre fo mo nga jox favori te favori nak nekul ay dande favori ay avantage yo am la ci combat bi ñaar mu ne ci ni sa mu ju djoum law bu lal bu ko sanni ko nar lamb ñu ngi lay ziaru baax grand nar lamb ñu ngi koy ziar mu ngi lay bégué mu ngi lay poser fi question après na ko da indi question bi quoi poser na question bu am importance néna amna 3 combats yo xamanteni ñet mbeuri dañuy gagner par force mu lay laaj ñet combats yo ñet combats par force mom xawmo li ko lamb mom par force amul légui buñu jogé ci combat bobu dañuy ñëw ci combat spécial bi muy digënté Zos ak Arafas non ki Guigui ak Arafas wa Guigui Arafas combat bobu non dafa nek combat bo xamantani combat digënté japp na combat digënté japp ngëm da am ko
bo xamantene bu ñëkke japp kele lambam yakuna kele bu jappé té kele jappul kele lambam yakuna lool dama la koy tojjal guuy gi bu ñëkke japp Ada Fass lambam la bala Ada Fass day yakku Ada Fass amna fu mi fu mi ñëkke ag guuy gi bala guuy gi di jema japp Ada Fass da koy daan ñibi xamoo lu ñu lool gis nga li ka amalé ndig guuy gi dem ci tank fofu Ada Fass bu jappé fofu bëre bëre su bu lempare parce que guuy bi ñol la waaw manam mën na xol boy lu ko gis boy bi peut être lu ko jarté flan bi dem wuri ko ndom waaw da wax ni wala boy bi ñew fakk ko da di wax ni wala boy bi ñew taxabal ko wëru ko parce que bo gisé gis nga ndam ak ndol dama la def combat bu exemple la def ci combat bobu combat bobu digënté ki mo ñëwaat quoi digënté combat ki nga xamantene moy pandoy wa ci am daara faal moy combat guuji ak Ada Fass boy bi xéxul da japp boy bi da japp boy bi da japp pandoy da pandoy japp wa ya do lool mo dal pam doy parce que boy bi japp na pam doy am fu mu japp da pam doy beure japp la Ada Fass mburu wet la man day beure wet xam nga day bouk day plaqué wa mais xex lu xex kat guuy bi tamit day law lu xex kat wa li lool lo fay jang manam boy bu ne beure guuy bi da ko ciix ba tiris ko teego boy bi beure jeex na beureum yakku na de beureum yakku rek kele guuy bi contre kele ko dan ko mais guuy bi bu ko boy lu ko sirif dekk ko songu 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 mu sax ci ndig bi japp dem ci souf wala mu tey ko guuji tew mu xagn guuji mu tey guuji mu ci danger legui benen affaire dama gis Ada Fass kérok ci bir ci face to face bi muy fo guuji melni ku koy jema song ci tank jappone da Ada Fass dafa bëgg song guuji ci tank ci wëkk mom la la wax dama ne la bëri bi ma ngi nekk manam Ada Fass lu muy woor ci guuji ndig bi la jëmele kaw guuji lu woor ci Ada Fass ndig li jëm manam Ada Fass lu muy bëgg bëri ci guuji moy ndig li jëm souf voilà mais boudé Ada Fass ñu wër ci guuy guuy ji lu mu wër ci Ada Fass moy ndig li jëm kaw légui nak lan moy ndig lool nonu moy manam Ada Fass man benn doola ji yima soxla won ci mom amuko ci combat waaw inna état mais doola ji mom xaar ci mom gisumako te guuy ji boko bëggé def li ko bëgg dañ koy jël doola ji wor légui kon est-ce que Ada Fass comme indi wul doola ji mëna manœuvrer guuy ji est-ce que bu ko bëggé japp te xexut ak mom dina soti non ñu ñaan xam nga yaang na mo combat bi dafa nduro combat comment dire boy Thiat Daouda Fall ak Pam Doy mais xam nga Thiat Daouda Fall dafa mimé xex rek daw gaaw dem jappi mais est-ce que lolu tay jini Ada Fass japp nga ne wa ya ma don expliquer nga ni ma Ada Fass manam ci digënté ndig guuy di jëm ci souf la na la bëré ak mom mais bu féké nek par exemple guuy gi day jëma japp Ada Fass ci kaw parce que buñ ko lay guuy boy na da koy parce que guuy bal gi gis nga guuy ma la wax ben affaire ni guuy bis bu balé Ada Fass du ko balé balé loxo duggu ci duggu ci porat popatade Ada Fass mo fi dans parce que Ada Fass du liggéey lay bëgg jenn té buy bëgg jenn sa fois guddi da koy jéma xëc xam nga té ko doore parce que loxo bis bu duggé ci ses popatade ni xam nga bo gisé Ada Fass mëru loxo la mëru tank la dëg loxo yoy mu bëgg liggéey bis bu ko guddi naaxé lu ko loxo am la yaaka day am problème mo tax Ada Fass da wara fexé béré yi béré jé guddi té guddi du ko naax xam la mu xat ko jëmele mom souf man def lu gaaw jugé waru fa yag parce que dama gis guuy gi beure kat yu beuri bim len jekke japp daf leena indi problème hmm jekke japp daf leena indi problème ta ñoñu mu japp indi len problème sax ño ëpp tay ji Ada Fass doole boy xol sut ko légui kon est ce que Ada Fass bu guuy gi jekke ci ngembam ne ko nixté est ce que du yak beurem carrément waaw xamum Ada Fass bu ko guuy gi jekke japp ak nim koy jappé manam bu nekké japp bi ko japp ngemb bo xamne ko jappi japp kaw fofu guuy mo nek ci dans parce que Ada Fass dafa doy petit mais boudé guuy gi dafa japp ba loxo bi fi souf Ada Fass fi le kaw Ada Fass ay mudé mo mo ci problème wa parce que guuy gi loxo gauche bi bis bu ne ci té ba bokoy dag diko mat diko baye mo yaakar nga ne guuy gi lim ñi gëmlo xex bi ñi gëmlo ni deug la ci mom xexul dara xexul day légui benen na def loxo bi barbi souf ni la def loxo bi ni lay def loxo bi jëm la jëm ni lay xam nga xatte rek jëm jappal lay jappal benen bi ci top moy guuy gi dama ko gis mu melni ko xamanteni dafa ñemawul Ada Fass quoi vraiment dama xawa sentir lolu parce que guuy gi su communication yi ma gis mu jëm diko def ni duggal ay ci combat bi lo xamanteni manam mu non na ñak ci combat ay job xass bi ay nangam ak sangam lolu dal man jaxal dama ci koy combat bi sentir lolu yow mentalement nek guuy gi dafa diminuer daf lay ni nax de dalay ni nax rek stratégie bu mu tek na lu leer la dalay ni nax de joyam yoyu muy def yoyu day naxate day victimiser
pour nax gay lum def mum def moko tay lu leer la lay wax koy nax ne no lolou def ko ndu fitali non dañ may wo di ma saga di joy lu ko neex waaw yoyu te xel lay def yoyu mu jëntel mu ne ay lim na ay gëjol ci ay gaay yeb mu ne lolou stratégie de go mu koy wax ok dañ ñu guuy bu contact guuy mu contacté fo parce que fofu med la med no fay contact ah oui ñu dañ jëne école bobu non mu ndu so contact effectivement waaw comprend nga mais dal Arafas bis bu am siflé lu muy def guuy gi na ci gaaw ah na ci gaaw waaw na gaaw da xone ci mbeul mo xamanteni day yew ci bir combat de go luma la wax may gis gaay sax joy guuy gi do la xatew lay préparer dafa tam nga combat bobu non pour xamal ne guuy gi da lay nax bu ñew ci jëw bi dama len wax ni Arafas bu ko beurewul di ngeen ñëwaat fi ne waxon na len ko ngay lan la wara beure Arafas lu mu wara beure ba bu siflé mu démé la xaral xam na droit lay tek guuy gi tek gauche waaw c'est ñaari tanki dañu mbëkënte de merci di nga guuy beure nak ness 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 gis dem na ñu tanku droit mais guuy gi beure nak am signature ma balde guuy gi amul di la wax la waaw guuy gi beure nak am balde ñu droit tek tanku droit beure mo beure bu metti yek ko fu ko neex jël tanki bi guuy gi rek mu daw tak ko guuy gi rek mu dem wañ ko guuy gi rek mu def lu ne guuy gi fa taxo waaw yak kat la mo raw ñetti golok newet ñetti golok newet nga xam est-ce que guuy gi bobu nono bu ci resistance mo nekk guuy gi bi batay non am xam nga guuy gi mané resistance bobu non waaw parce que ada indiwul ëpp ko doole ñaar yoon manam ada indiwul état bo xamantene man ada xam état bu gisoon ci mom ni dama nan guuy gi do am dara ok mais état bobu non ma doon xaar ci ada face indi na état mais dama xaar état bu ëpp li mais nak Serigne Mour man d'accord nak ada ci état bi muy ne xam la motax ada mën ta jogé ci a rek dem z quoi parce que damay bëré guuy gi bu la taxé jël sa poids de forme yok ko bam non amo poids bobu dé amo poids bi dé ada fa ñu bëré z ko ko xol xam né ada fa da né ci état da ñoo dëgg waaw ay du doolu ju woor man waxuma volume quoi mais dama won xaar ada fa bu xam té da gis ni match bi yaram bi xam la wala xam né guuy gi bu woné ci du ko yëngal parce que guuy boy bëré mom waro oyof toy pourtant nak ada xawta oyof non de man pour man ada gën na jël na ki ci combat bi de xawna bis de to gaay dañ ko gis mu ko ci parador bi melaw ba yewu gaay gis lex par rapport ak combat bi mu jugge combat mak jos ada indi wul dara wa ko da andré lé yow koku jugge fé le jugge fé le ke ngou metti la jugge un mois mu wuga andré lé ñew xam lool doon mu lu fa indi état bo xamantene muy loolu fo comprendre nañu mais combat bi mu taxawé ak légui yag na xam lu mo la manam doole man waxuma volume quoi manam doole jo xamantene guuy gi dang koy pour doole xam nga duñ ñe taxaw guuy gi nga xamne guuy gi lañu ni fan la ko guuy gi ñaar ok e wala deug ok comprendre waaw cité bi mu bëre guuy gi lo mëna wax cité da indi état waaw comprendre boy ñaar da ñu futé ko ñu ne boy guuy gi fu ñu jaar boy ñaar effectivement fo lay waxé quoi mais c'est bu gisé gaay di douté nan ni nan a da ni bu ñu ni da xam nga ñu douté manam tay du mu yor ak guuy gi ñu ko souté ta mom tay bi fenn lako arranger manam tay arafa day déranger guuy di fayne moy bu fété souf guuy ya problème waaw effectivement fof lay waxé quoi effectivement mo ramay ñu ko ben affaire béré bu jaxoso ci souf ada moko gëna mëna gaaw rocé ko moko mën nako manam mën nako peutal mën nako sax wër nomba ci combat bi mën nako sax wër nomba ci combat parce que ada pour mu gaaw jall ci sa ginnaw luy gaaw la ci mom motax guuy gi tank jappul ngemb ada face rek nekku ci sécurité pour man mom la la wax dama ne la ngil combat dama la ko wax sa dama ngil combat pam doy ak ki nga xawantene moy Thiatou Daouda Fall waaw Thiatou Daouda Fall daf ko japp ba pare wacc ci souf leena pam doy day jeex leena boy wala ba bu leen boy bi di bañ li biñu sigé nak pam doy sa xam na lan moko dan merci beaucoup gaay dañuy bay bu la passé leen dañuy tok fi buñ ko mënulé ngeen wowo ma ñew ñu ga laaj ma néma manam la grosse motax mu daanu pam doy lan motax mu daanu ma wax la lepp okay li mo kéro dañu dégënde li mo wax ci combat la grosse bi la ci paré nga dama la grosse est ce xam nga lan motax mu daanu ma nek fa di wax lu nek nga dama loxo bala gis nga la grosse loxo bi bu fa rewone bi waaw xolal sa way daan nako ba ñibi mais loxo bi la genn waaw gis nga fa bloqué bob bi sa way plaage ko mu genn loxo bi mu tek waaw motax mom appui ba mënu fi taxu mais loxo bi bu fi nekkon daf ma jox Tyson Moustapha Gueye bako Moustapha Gueye di mbott loxo bu fa nekkuton day daanu mais lolou moy lamb waaw pam doy loxo bi fete bir
mo ciabi la bopam loxom bi ni ci andal da ko kep ci bir mais duko meuna tek mais bu ko nekkon non mo tek ko fa ci andal fa bëgg lo tour ta do fa do tour effectivement dakoy tour dakoy tour c'est que lamb yoy nono kelay dina affaire yoy non li dan mbeur fo gaay diko ni mbeur bi li moko dan wala mbeur bi li moko dan wala mbeur bi loxom bi fete bir moko dan wala li da ngay daal rek ñu non def nako jël bi jaan nako jël bu reuy mais lan moko dan effectivement parce que mbeur bis bo ciabi la wéssa bop moy solo ko ñu kep ko ci bir ba paré ci faction mais yo fa nekk sa loxo nit ma gis tanki di man lay ay loxo nan day teggu ci ginaaw lu te da ngay daanu leg Arafat dafa am ben affaire bo xamanteni dafa nek ci kanamam quoi moy nek manam Arafat dafa nek mbeur mo xamanteni dafa melni mom mbeur mu ndawla mais mbeur mu mag yi bëgg bëreel la parce que suma ñumul yaakaarna actuellement mi ngi ci 3 avance forma 2 kon koku mom xam na li koy xaar te japp na ne bu daane goy gi avance am yoy mu na nek ay combat yu mag kon ada est ce que tay bi fu mu wara tollu ci lamb warta tax mu bayiwat xel bopam bayiwat xel exactement fiko wa face di xaar ak fiko lamb di xaar ba combat bi mu woné ci fulla fed ak jom ba bañ ko ñak lolou bon dama la koy wax fi ni da deg ñu le mbeur deux avance ga bax ni ay 3 avance ay 4 avance sama tax mu grand wa man nga dem ba dan mbeur beulé mbeur bi arrangé tout la day indi ciow mais mom arrangé avance ñu ko jox dañ ko wax ay mbeur est ce que defena waxuñ ko mbeur de lolou yo ko ñu ko mbeur quoi boudé bu gasso pollution wala bu alburah bi avance ñu ko jox auto bé yoy non bobu non xam nga jeu dafa combat dafa am âge quoi parce que bo gisé ama balde bu nekké dafa daan wala mom mu daan wala bis nga ko daan mom tamit ya ni wañ mu daan fele wala mu ñak xam courage lay am fofu non waaw kon jaay li nga defo dafa comprend nga mais lolou lu baax man nga jël fi avance ni xam nga faccé son def li nga wara def lolou lu baax la mais dal avance bo jël avance bu bari tam état bi lay gëna yo man lay feñ na yow avance ngay jël pour daan il faut mu wañi état da gëna liggéey na wañi fo bi merci beaucoup voilà mu gëna sérieux xamna xamné gaay ñu gina ay ñom mara gaay dañuy sonu quoi waaw waaw mo re essay na tout café rek lay nane xam nga ma ci lingom lay mu commencé man bu wi blab bi ma mi suñu ñu am yo ko do ko ci live quoi dañu wara wo wax mako légui buma ñëwé ci guuy gi mi nga xamanteni euma sen dafa am yene may ko sans est ce que défaite dig mako ci combat bi guuy xam nga man mom dama lay wax na deg ko fi ni dama lay wax dama ko lak daw guuy gi dafa nek mbeur bo xamantani manam mbeuru mbeurental pour nga dan ko xamata muy jaxé guuy gi dox mo koy dan mbeur buy def kelé do wona de nga wol de go dox mo koy dan mbeur muy calculer di tek kelé do ko dan manam boko mbeur muy wuré da ngay ñew jaxassé ko dal jaar ci kom jall mbeur muy wuré du dan guuy gi kon né arafat ko dan o mané yow xawu mo dal non xam nga ada fas walé bi ci liste nekku ci mom ada fas dafa ñetti kelé bo xam dalay plaqué wala mu daw jël sa boub la wala mu daw manam ada fas du bëré ndox liste ñago moy mbëru ndox li ñago moy 5 kelé yo xam yu essé ben dafa gëna bëré bu jëlé sang dalay daan boula boko jissé dalay daan mais ada fas nekku mbeur bo xam dalé comme ça mom mbëru wét la day mot day xabal day fakk xam la arafas manam du mbeur bo xamne day créer 4 kelé ci ben combat wala ci day def ben ñaar daan la xam la wala def ben moxal ko bu mu defé ben ñaar mu dëgg da taxaw defatul dara waaw ma docteur neex mo wax ci lamb de ma la wax lamb de fu xoot non bo dafa mu tegg mo lu leer la lay wax waaw ndox bi gina ndox yi ma lay wax non gis ni arafas du mbeur bo xamne day def ay ndox yu bari non mom be xola nan la def sa femme vous la ko def vous salam malikou ngi mou lako khas dour muy fayre mou bouk effectivement ben kelé nan la def jokel ben kelé nan la def ko li fay ben kelé nan la def jos ben kelé fak jos ñew ju jum mou mbot xaba ko mbot ko and ak wala dégué pour résumer combat bobu nono dal guuy gi liko wat ci combat bi moy dafa wara téla japp ada fa ci fété ko souf moy liko arrange fekké nek ada fa dafa wara jëk japp guuy gi te guuy gi bañ ko japp xex yaakaaroko ci combat bobu xex non xex bi non xex bi ñom dañ koy ubbé ni rek dañ koy ubbé pour jappanté ci sax ya la ko ni mais duñu xex quoi guuy lu muy wax non rek ar bi cité rek guuy mam ci kaw ada fa ni xaar du tour di bëbb bi bu ko défé ada fa daan ko do ko yépp combat bi yaakaar nga ni mëna duré si mëna duré waaw mëna yagg quoi mëna duré quoi mais mëna nek ay 5 minutes yoy non 6 minutes wala ñu wajé mi temps quoi yoy non mëna duré quoi guuy yaakaar nga
lim indi ci muscle lim indi ci muscle amna ko ci coffre guuy gi yakar nga lol ci mom wa guuy bi man coffre xamou gisee coffre fa la xaron joye ci guuy gi dama ko setan ci combat yi xam dafa juroom volley comme mo tafati dafa dem ba yam president bi da son combat yo xam tane day sonu xam nga fatigué xam nga du ñu ci mën dara mais dama gis ne mo bi mi bëré que site bi wañé quoi dama gis ne mom combat bi sonu quoi Voilà. Légui nak comme combat bobu mom yakarna né soron joxe favori ko koy jox ci combat bobu Guigui Arafas. Guigui. Ké jox favori. Légèrement wala bu lu bari. Non, légèrement rek manam fiñu mu beurel xam nga fiñu jaar lu def ci lamb xam nga lo comme dang mo talal loxo boy bi tamit quoi. Ak tamit ci ba ko xamanteni ñaar la ki di outil ki di la xaar. Te Guigui mom ko yakarna ñu xaar Arafas mu xol lu ngi ndé. Guigui de dégo lu ma la wax loxo bi la lan ni. Wa pare. Ni la ko tal ko ci ki bi taxaw deglu boy bi bu boy bi ne xal nak di ñew Arafas bu di bu ko fété souf lu mu gëna soufé rek guuy gi lay son parce que ñol ak ndama non lay démé quoi bu putex lo rek xam nga yow mi ne ci kaw ya def da ngay jeex mais bu doxé bu guuy gi naxo ba guuy gi loxo bi dugg ba japp waaw ah lool duma ko bëgg gëm na né face duñ Arafas du ngembo no xamanteni guuy gi dina japp ci ngembam lool mom xamna face dañ ko préparer waaw mais guuy demel même bu jappu sa ñemb mën na la dané contre kelé manam mën na la bayyo ba ngay def kelé ba forcer mu nax la waaw nan la defon ama balé combat bu ñëk ba nan la def site ñeneen na la lima dalay bay ba forcer kelé mu contre kelé la contre kelé rek lay dané combat bu yomb dé ko yomb la yaako xajé ala ba dimu ci combat bu yomb dé né sax contre kelé la ko dané nés wa da ko tégal chaise mu ko ya ci tok wala mu ngor contre kelé la ko dané légui ñëw ci daj depp gi nak man ko ñëw ci daj depp gi aduna